naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci sunu revue de presse teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leexum wax la li xew ci réew mi kon sunu gaal gi yëgle kaay gi ne li ñu naan ndaw lu mu miin bu ko gisul jooy ndaw la nga xamante ni moom la xam ndox du bàyyi yoonam yëgle kaay gi ne waa ji day ci dëgg-dëgg coowul prison lañ ko mooñaale booy ji ne ci jëmi bopp ci août gi nu génn la génn ci kaso bi yëgle kaay gi ne août 2023 laa la wax de delluwaat na ca kaso ba ma ni booy ji ne déetété delloo dina ca kaso ba ki nga xamante ni li muy nekk kaso daa bari lool ba mu ca dalee nekk ak nëgëni sax li mu doon rëcc itam bari na yëgle kaay gi ne moom booy ji ne jàpp dinañ ko ci région de Thiès waaw research yëgle kaay gi ne ñoo ko ngoy de ginnaaw ba mu nekkee ca Touba doon def naka sudul noonu maa la ko wax ci ak kër nee day kàmbur yore kër ga waay ni day sàcc libération yëgle kaay ni ma sàcc ka mujjul antu maa la ko wax amul na ma ko bëggee woon cambriolage avorté la am waa da ngay seet lii rek ay nit di nelaw nga bëgg a jël lanu am mooy na nga xam nan lañ def ba indi foofeel la nga xam ni moom nga gis ba ne danga koy jëli lii de doy na waa moom booy ji ne day xeeb na wërsëgam di sàq ci wërsëgu jàmbur ba nu ko jàppee laa la wax fekk nañ ci moom ay marto ay brin bés bi la jour yëgle kaay ni ma booy ji ne dellu na ca kaso ba oto ba nu ko jàppe de amuti këyit l'observateur yëgle kaay ni ma ña ngi ko jàpp ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar moom booy ji ne yoroon na lézère coupant yoroon na chalumeau yoroon na ay brin ak lot de cagoule ay gants ak wata bu amuti firang frenel ca libération yëgle kaay mu indil ñu 5 suspects yi nga xamante ne ñoom la ñu placé sous mandat de dépôt ci wàllum détournement 540 millions yi nga xamante ni moom la ñu détourné ca CMC Crédit Mutuel du Sénégal man le Sénégal gi jaaxal na ma man yéem na ma moo ndax ku nekk na làmb sa morom laaj ko ndax ci réew mi la nekkam déet ndax kat lu ñu mel dees ko mës a gis ci réew mi libération yëgle kaay ni ma ginnaaw ex chef d'agence bii di wóy ci turu lay mel ngom ngoy nanu ko ak nga xamante ni moo di jigéen jë waaw maa la ko wax de jigéen ja ab femme d'affaires la ma ngay wóy ci turu Astou Kounta ginnaaw ñoom ñaar nag jàppees nanu yëgle kaay gi ne ñaari agent Crédit Mutuel du Sénégal yëgle kaay gi ne ak benn bisu ci ay yow seetal lii moo ndax la muy am ca mbaar ma da koo doyul Vox Populi yëgle kaay dikk ak ñun ci li nga xamante ni moo xew ca Îles Canaries ma ne ko lu xew mu ne ma morgue yaa fees dell laa la wax tey jëyee ji nga xamante ni Barsaq def na ko bii dara maritime ëlëm réew mi li kat dafa jaaxal ñëpp na xoolal la xew ca Îles du Canaries xoolal la xew ca Îles Canaries dem nañ ba amatunu fu nu denc seeni néew ñu ñëwaat ci réew maskon sunu gaal maire bii di woy ci turu yàgg joon lu ndaw moom ci jëmi boppam doom la ci benn migrant boo xamante ni dañ ni daa riir ci géej moom de dem na sax bay gént laa la wax yëgle kaay ni ne ma nga naan sama doom ji day mi ngi dund ba nëgg ni am naa ci yàqin laa la wax ndax kat saa su ma tëddee laa wax damay dégg ak kàddu mu mel ni lu may woo te li ma ci gën a metti mooy bu ma nee bërët jóg du xool du ma gis dara laa wax lii quotidien yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew nag am na rel na raw xamante ni war naa tax nag ñu daal di jaajëfal nag kontaan saluer dëkk bi nga xamante ni moom la BRT Ndakaaru Njaay Jal Jóob bi ñëw ci réew mi askan sunu gaal yëgle kaay gi ne qualité de service ma ne ko nga ne mu ne ma waaw 320 000 clients lay transporter par jour wëpp taw li jëm ci wàllum pollution du xam nga ko pollution mooy tànqalaate sonore di ay bruit ki coow yëgle kaay gi ne atmosphère yooyu yëpp ay bruit la di nee ñu BRT bi day wàññi bu baax a baax pollution li gën a neex ci BRT bi lee yëgle kaay gi ne 170 000 emplois yi nga xamante ni moom la teg ci table ji nag chettt kaay ma wax la nag circulation ba dem baak dikk ba dina yomb de boo watuwul 260 000 voitures de moins ci li nga xamante ni moo di mbedd mi kon nag ca dëgg-dëgg BRT gi am na solo yëgle kaay gi ne trop c'est trop le temps mooy quotidien yëgle kaay ma ne ko lu xew mu ne explosion de la masse salariale de l'État ma nga naan c'est trop cher fonctionnaire de nee na les 104 milliards yi nga xamante ni moom la fonctionnaire yi di jël weeru dee moo tax député yu bare bari di am lu ni gaañ Moustapha Bani tey leen kaay ma wax leen ana lan moo waral li nga xamante ni moom moo di masse salariale bi ci jëmi boppam ana lan moo ko waral l'info yëgle kaay ni moom moo ci wàllum liberté civique xanaa xamoo ni dañoo wàcc ba 0 degré nee ñu réew mi bokk na ci réew yi gën a dellu ginnaaw ci wàllum liberté civique ci monde bi te dara waralu ko lu dul 2023 gii turbine yëgle kaay ni ma xam nga les pays les plus reculés ci wàllum liberté civique foofu la réew mi toll association yi dañ leen di tere ay réunion mënuñoo daje de mu ni ma expression fortement dégradée wax moom daa mënta ne ci réew mi wax lu la neex sax moo mënta ne force de sécurité yi di faagaagal ay manifestants yi opposition bi bu ñu sukkandikoo ci rapport bi moo ko wax de les su ko yëgle kaay dikk ak ñun ci li nga xamante ni moo di élection yi présidentielle yi candidature ci le 25 février 2024 ma nga naa ma ndax xam nga Karim Meïssa Wade fi ñu toll nii tembe mi ngi en roue libre Diomaye Faye mu ni ma entre les mains des 7 sages ñoom 7 sages yi day yëgle kaay gi ne fas yéene nañoo daje xool jàkkaarloog mbooleem candidat yi Walfadjri quotidien samp laajam di laaj ñi tournée mouvementée des opposants ana lan moo tax ñuy arrêté ak ay stoppé convoi yi Vox Populi yëgle kaay samp laajam di laaj naa ana lan moo waral noppi gi nga xamante ni moom la Idrissa Seck noppi def bruit bu rëy laa wax ci jooju la jamono day l'informateur quotidien yëgle kaay ni ma xam nga grande offensive la grande offensive dëgg lees nemmeeku de jonn 2024 man ko nga ni mu ni ma opération de massification à Kaolack mu xam docteur Aliou Diouf de Benno Bokk Yaakaar Moussa Fall de Aprodel Déthié Ndaw ñoom ñëpp ñëw nañ renforcer si jàppale Mohamed Boun Abdallah Dionne ñenn jonn ca kaw taxaw moo di waa Thiès Business
events ña nga xamante ne ñoom ñoo amal seenu foire laa la wax ca Thiès kay benn dëkk ñaari gaar gur boole ca mboole seen jigéen ñi nga xamante ne dañoo gëm seen bopp de ay jigéen yu man góor takk seen lafu sër di liggéey soxlawuñ daraay góor jigéen ña takk seen lafu sër ñoom itam di rey seen bopp ngir réew mi askan sunu gaal moo ñeena ca handball ba yëgle kaay gi ne ay jàmbaar dëgg lañu ay stade yëgle kaay ne ma ay jàmbaar dikkaat nañ de revoilà Papa Gueye ak Balo Touré Papa Gueye nga naan suspension bi ñu ma suspension yàggoon na compliqué na Bombardier ca record naan dinaa battre record bi man sama yoon ci ay at déedéet man li ma gëm moo di la gay Boy Kayre ma nga naan Zarko kaay ma wax la nag kaaw moom mën naa ne ci combat bi le ma nga naan Bébé Diène nuppi na ngir daan ama neex Gris 2 ak doomu ndangu fas yéene nañoo laala de waaye dimanche ca Thiès kay benn dëkk ñaari gaal duel à haut risque laay gote ak laay Pythagore combat yi ñaar nii sëy laati bu baaxee rek bu sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damet jaageen jëf mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi kontaan nañ leen bu baax a baax jox leen seen wàcc waaye café gi den koy naan simbulee xoog moom Boy Djiné de man daa Boy Djiné nag mii nag ni mu yàggee woon ci kaso bii fexe na ba génn ci la ma doon wax naan loo xaar loo muñ mu jeex ma dee ne Boy Djiné bu génnee day nekk ci leneen ndekete moom delluwaat na ca leen ko ngoye woon waa léegi nag man réew la nu ne te moo ne ba mu génnee nag maa ngi doon wax naan ndeysaan yàgg na yàggul dara ma naan yàgg na sax ba mu génnee maa ngi naan loo muñ mu jeex ndeysaan génn na xoolal delluwaat na ca ndax de demoon ca Touba doon am kër gu mu doon kàmbur waa lii lu mu kàmbur yore waa lii lu mu doon nag waaye nuyu naa ñëpp sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp ñi may teewlu café gi des koy simbuleexoo naan ko ba simbuleexu la ñuy def maa la wax lépp koo xamante ne yaa ngi nuy bàyyi xel rek ñu ngi lay biggee bu baax a baax di la jaajëfal mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi ñu nekk ci biir réew bitim réew café gi des koy simbuleexoo wax naa leen ko ac 78 la 453 48 86 démb am na sama benn xarit bu ne ci ay Argentine bu ma woo ni ma dammel li ngay def daa neex yëmu ca nag di revue de presse ma ne ko waa kii lu muy def nii muy revue de presse muy revue de presse comme ni may revue de presse nag ma ne ko waay sa waay yaa fi ne waaw di jaar ñëpp di nuyu nag ña nga xamante ni ñoom itam ña nga ca foire ba maa ngi leen di bëggee Maxu Jëfay waaw moom noonu la tudd Argentine revue de presse na lu neex démb ma biigee yi sama xarit ma biigee moom day commenté waaye dama dajeek moom démb ndeysaan mu kontaan lool waaw ma bëgg ci ñoom lool itam waaw ndax nit ki ngay déglu di ko dégg yàlla def nga jàkkaarloog moom loolu tawféex la ba tax na kon maa ngi lay nuyu bu baax a baax ma biigee di la jox sa wàcc waaye pour loo acca ma daal lim ñoo commenté maa ko diggee El Hadji Ba également sama yaay xujje borom États-Unis d'Amérique maa ngi kaa nuyu bu baax a baax moom du tëdd te déglu ma te ku ne xam ne ni États-Unis d'Amérique ak Sénégal heure bi bokkul maa la ko wax maa ngi nuyu bu baax a baax sama xarit bile waaw di nuyu bu baax a baax Issa Dangoura di nuyu Papa Diop di nuyu Lamine Ndiaye di nuyu bu baax a baax Déthielo di nuyu bu baax a baax Poulo di nuyu bu baax a baax Abdou Kane di nuyu Ayib Faye di nuyu bu baax a baax Keba Dia di nuyu Saliou Ñing di nuyu bu baax a baax itam Rama Diom maa ngi koy nuyu bu baax a baax Binta Sarr maa ngi koy bëggee Abdou Diouf maa ngi koy bëggee Cheikh Omar Diop maa ngi koy bëggee Fatoumata Binti Diallo maa ngi nuyu bu baax a baax Mia Diouf itam di ko bëggee di bëggee Baye Modou Yadd itam di bëggee Mor Seck di bëggee Dame Kounte di bëggee bu baax a baax Ndoumbétine di nuyu bu baax a baax Sam Seck di bëggee Absa Gueye di bëggee Diaw Cheikh maa ngi koy bëggee bu baax a baax Laat Diop maa ngi koy nuyu Cheikh Wade itam maa ngi koy bëggee bu baax a baax Mambousso Niang maa ngi koy nuyu Ñang Baalo dundal ba say may di baawoon maa ngi koy bëggee bu baax a baax Amadou Dieng maa ngi koy bëggee bu baax a baax Oumar Diallo maa ngi koy bëggee Dame Kounta maa ngi koy bëggee Maodo Kane maa ngi koy bëggee bu baax a baax Esprit Gossas TV ni ma le 24 décembre nañ ko waajal mbokki xarit yi dëkkandoo yi ca Gossas la ñu yëngal ko ba mu yëngu ñoo ko bàyyi de nee na day ñëw Gossas nar naa neex de ak ñànku de waa baax na mbokki xarit yi dëkkandoo yi kontaan nañ leen kontaan ci ñëpp nag waa école yi waajal leen te xam ne faaw nu sargal leen jërë ngeen jëf mbokki xarit yi